assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day dox ci wàllu bayre njaay nag mooy luy tax ba nit ki li muy jaay gaaw a jar loolu la ñuy tuddee bayre njaay. mbokk yi bayre bi ma fas yéene indi tey ku ko bëgg a jëfandikoo nii nga koy defee déglu leen bu baax. dangay wax a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha ba mu jeex daal di jàng fatiha ba mu mat te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ba ca wala dallin boo àggee ci wala dallin rek fatiha ji mat na. soo noppee nga daal di jël sa loxo ndijoor te mooy li ñuy wax main droite sa loxo ndijoor nga daal di koy teg ci kaw marchandise bi nga bëgg mu gaaw a jar nga daal di wax baatub nuun benn baat rek la nuun moom ngay wax di ko baamtu di ko répété ba mu mat juróom fukki yoon. mbokk yi juróom fukki yoon mooy 50 fois. soo waxee baatub nuun ba mu mat juróom fukki yoon maanaam 50 fois nga daal di ciy teg aaya bii may bëgg a wax. aaya bi nag mi ngi nekk ci suuratul xajj booy xool ba ca biir sax aaya la bu tegal tuuti mbokk yi ñu dem xooli aaya bi. mbokk yi aaya baa ngi nii xaaral ma jéem koo jàng. ñu commencé wa addin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq liyashhaduu manaafi'a lahum. xaaral ma di ko wax par benn baat. wa addin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiqin liyashhaduu manaafi'a lahum. foofu lay mate. soo noppee nga daal di tëj ni ngay tëje mooy da ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon wala ñetti yoon. benn yoon mooy une fois, ñetti yoon mooy 3 fois. mbokk yi julli ci yonente bi nag anam yiñ koy defee bari na waaye bii may bëgg a wax moo ci gën a gàtt ba noppi matal na te mooy allahumma solli ala sayyidina muhammadin wasallim. su loolu yëpp matee nga daal di koy tifli ci marchandise bi nga bëgg mu gaaw a jar. tifli nag mooy nga uf ko ci wala nga suufle ko ci. tifli mooy nga uf ko ci ëf wala nga suufle ko ci. incha allah marchandise bi dina jar bu gaaw bu soobe yàlla. mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di seetaan vidéo yi di commenter di aimer ndax fa la njariñ di gën a yaatoo incha allahu rabbi jaa ngeen jëf wassalaam.